waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. jërë ngeen jëf mbàkk yu fay dañu ko war a jël yóbbu ko sa kasu bu rëbës ëpp naa def waay Jean Paul Dias bàyyi Barthélémy Dias na ëpp ta def mbàkk yu fay dañu ko war a jël yóbbu ko sa kasu bu rëbës mbàkk yu fay lu mu def Jean Paul Dias na mbàkk yu fay mi complice la complice su kan Aïda Ndiongo Jean Paul Dias na mbàkk yu fay complice su Aïda Ndiongo la Aïda Ndiongo mi nga xamante ni moom la ñuy jiiñ teranga ji nga xam ne tolloon ci 47 milliards ñeen fukki milliards ak juróom-ñaar bàyyi Barthélémy Dias na mbàkk yu fay dañu ko war a jël yóbbu ko sa kasu bu rëbës ba te bu dee nag Aïda Ndiongo mi Aïda Ndiongo ab sàcc la boo xam ne kenn mënu koo seetal li ko waral nag mooy coffre-fort bi nga xam ne ñii xeex teranga jëlewal ji di ko lañ bat ñoo ne coffre-fort boobu Aïda Ndiongo moo ko moom mbàkk yu fay jóg yëkkati loxoom ne coffre-fort bi nga xam ne ñoo ngi koy jiñ Aïda Ndiongo sama coffre-fort la teranga ji ca nekk maa ko mooma Barthélémy Dias baayam Jean Paul Dias na li ma lay waxate ngi ne mbàkk yu fay mi ku ko yóbbu sa kaso ba war nga ko yóbbu ku ko yóbbu sa kaso ba war nga ko yóbbu sa kaso bu rëbës la ko dee yéen a kaay mu ñu xamal naa ni waa CBAO ñoom daal taxal nañ ñi nga xamante ni ñooy waa Trésor ba ñu takk répp réew mi quotidien mu ñu xamal naa ñu jamono ji nag nguurug Sénégal kees yee ko dese ak nag di lëmbat ñi nga xamante ni ñooy gas di suul direct info mu ñu xamal naa ñu Aïda Ndiongo ba ñu ko jëlee yóbbu ko sa kasu bu rëbës lambar ca moom fu mujjoon bëri ba nga xamante ni nag Aïda Ndiongo ñi ko doon seeti maanaam visite dañu ko mujj wàññi wax ja la ñu dakkal yéen a kaay gis de le populaire mu ñu xamal naa ñu réew mi di Sénégal demul cee nga dikkul mbay laar lu tax xanaa ñàkk waxtaan wi nga xam ne nguurug Sénégal war nañ di ko waxtaan ci seen biir te waxtaan wu jëm si ay programme ak waxtaan wu jëm si ay projet maanaam nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal amul benn waxtaan boo xam ne maanaam ñoo ngi koy def est-ce que kon Sénégal dina dem l'observateur na Sénégal fan lay demee toroxtaange gi ñàkk gu rëy maanaam ak ndóol c'est le Sénégal di dugg loolee rek lay def yéen a kaay gi du l'observateur na déedéet loolee moo waral si boppam Benno Bokk Yaakaar ak pëccaxoo gu rëy moo sax amakook fipp yéen a kaay gi mu ñu xamal naa ñu Médina tàngoon na jër lu ko tàngaloon xanaa waa APR bu njiitu réewum Sénégal di Macky Sall ak waa parti socialiste maanaam ab tee débat lañ fa doon def di waxtaan lu jëm si wàllum élection locale yi waaye ñu bari mujj lañ fa am ay gaañu yu métte le populaire ku bëgg lu yomb xanaa Moustapha Cissé Lo El Pistro Lo la mu bëgg mooy élection locale yi maanaam ñu daal di koy ajandi yóbbu ko ba njeexantalu 2014 ndax nag ñu mën a waxtaan ci lu jëm ci wàllum acte 3 de la décentralisation ma décentraliser wax ji yóbbu ko si yéen a kaay kii de laas mu ñu xamal nañu la charrue devant les bœufs luy loolu xanaa nguurug Sénégal mooy jël li nga xamante ni moom la waroon a njëkkee daal di koy mujjee ci lu jëm ci wàllum coppate loi OFNAC bi nguurug Sénégal loolee la waroon a njëkkee waaye nag njëkkewu ko dafa jiital loi bi nga xam ne mooy jëm ci wàllum déclaration patrimoine l'observateur ne waa parti socialiste yi nga xam ne ñoo nekk sa France tàyyi nañ damm nañ dee nañ Ousmane Tanor Dieng soof na leen la ñu xam ne mooy Ousmane Tanor Dieng na jóge si parti bi màggat na libération yéen a kaay mu ñu xamal nañ Badiali mi nga xamante ni moo jiite woon kër gii di Air Sénégal kër gu ropparaan googe Badiali moom ba yàqu ko journal bi di libération mu ñu xamal nañ directeur général ba di Badiali tekki na ndombal tànka maanaam dafa démissionné maanaam Badiali démissionné na waaye yàq na kër gu ropparaan ga yéen a kaay gi mu ñu xamal nañ am na loo xamante ni ku leen ko wax du ngeen ko gëm maanaam gàmmu mbëlëxe jotut a egg maanaam cérémonie officielle ba lu toll ci fukki minute rek la cérémonie officielle ba am Aliou Dia mi nga xamante ni nekkoon na député sa jamonoy Abdoulaye Wade ak Daouda Dia mi nga xamante ni ma ngi sa assemblée nationale député la bokk ci APR ñaar ñooñu ay mag ak rakk la ñoo tas gàmmu mbëlëxe ga la ko waral nag doo fi waxee dinaa fi waxee mbir ma jóg kenn ku nekk say faroon ñu jàppante cérémonie officielle ba tas gàmmu ga tas Lac de Guiers 2 di fa xam le ne Papa Sow su ma ko jàppee dina réccu lan la ma doon laajee Papa Sow ne amul benn mbër boo xam ne man ragal naa la Sénégal ñu fekk fa Gaston Mbengue mu fay xam le ne Lac de Guiers 2 nangu na ma tëggal ko combat moo Papa Sow waaye xaalis bu ma ko monté laa yorul l'observateur mu ñu xamal nañu njombe girawali dëggantaan la paa bii def paa ba la Massamba Cissé 54 ans la paa bi am paa bi daal benn xale bu jigéen moo ñëwoon këram paa bi jël ko yóbbu ko sa wana yaa doon siim ak moom mani ngàññam paa bi nag jël nañ ko yóbbu nañ ko si yoon. waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokkoo leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg si yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom ci produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko ci anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse